vidéo bii nag weesu nañ fan yu bëree bëri ci di gëstoo ko luñ ñu too ko lañ bët ngir am xibaar yu wér ci àtte bi waaye ànd ki bàlluwaay yu wóor. waaye ki nga xam ni mooy Yoro Body Diaw di luñ ñutukat moom ni mu ko nettalee mooy jamono jo wolof yi ak yeneen xeet yu bari di jóge Égypte tubaab yi dañoo tegoon loxo réewum Égypte. benn buur bu tudd Paatalemi jiite dëkk ba soxoroon lool ci ñoom dafa tege dund gu metti. Égypte googu nitam ñu ñuul ñooñee ñooy ñi doon wax lu ëpp ci làmmiñ yees di jëfandikoo tey ci Afrique sowwu jant. mënu sukkandikoo ci mbamboor yi di wonet ay xamtukat yu mag rawatina ku mel ni Cheikh Anta Diop wala Aboubakary Moussa Lam ak sax Théophile Obenga mbaa ñeneen ñu dul ñoom ci magi xamtukat yi dinañu nu xamal ne lu ëpp ci xeet yi dund ci Afrique ñoo ngi cosaanoo fa peggu dexu Niil ga ca jamono ja njëkkoon ca Égypte foofa di tolloog Nubi. li tax wala fi jóge fa ñu nekkoon ca Misra bari na ay sabab lool waaye dañu ci tudd ñaar rek bokk na ca xiif ak bekkoor ci li leen tax a gàddaaye foofa. waaye ki nga xam ni mooy Yoro Body Diaw di lu ñutukat moom ni mu ko nettalee mooy jamono jo wolof yi ak yeneen xeet yu bari di jóge Égypte tubaab yi dañoo tegoon loxo réewum Égypte. benn buur bu tudd Paatalemi jiite dëkk ba soxoroon lool ci ñoom dafa tege dund gu metti ca noona la xeet yu bari gàddaaye génn réew ma. te tubaab yi bi ñu defee seeni gëstu ñoom dëggal nañu ne Égypte amoon na buur bu tudd Paatalemi. ci nettali yi nga xam ne Yoro Body jottali na ko mu ngi ci xamle ne cosaanu wolof yi mooy foofee di peggu dexu Niil ga. kon wolof mi ngi bàyyikoo ca peggu Niil ginnaaw ba ñu fa nekkee ñetti junniy at la jiitu juddu Isa. ci loolu leeral yi ci Yoro Body Diaw ak Cheikh Anta Diop def di dajale wuuteeg waxiinu wolof ak seeni aada ci téere yi ñu tuddee juróom benn tukki yi ak téere bii di xeetu nit ku ñuul ak seeni mbatiit. wolof yi dëkkaale woon nañu ak berber yi ci penku ba ci saalumu Mauritanie ànd ak pël yi mandeng yi ak soninke yi naka noonu ay séeréer. berber yi ñoo ngi daan woowee mboolem xeet yooyu yépp ay bafu. ci juróom benneelu xarnu ci la yënkutu xare bu jullit ñañu doon woowee almurabituun tàmbali. ñu doonoon ay naari jihaarkat ci noonu lañu tuubloo woon ñu bari. ci diggante juróom benn ak juróom ñaareelu xarnu taraluk xarekat yooyu ànd ak taraayu maral ak bekkoor tax nañu daw bawoo foofee jëm fii ñu leen di fekk tey. wala fi wàcc ba ca la féete sowu bëj gànnaar ga ak ca diggu Sénégal. ci juróom ñetteelu xarnu ci la wala fi samp buuru Jolof mu boot Waalo Kajoor Bawal Siin Saalum ak lenn ci Fuuta Tooro ak ñaani wulli jàpp Bamako. bu nu sukkandikoo ci sunu jàmbaar ja Cheikh Anta Diop xamtukat ba géej woon ca mboorum Égypte gu njëkk ga ak seeni mbatiit daanu ko fekk muy dëggal baatu wolof ci ay gëstoom yi soxal cosaanu wolof. mu xam la ne baat baa ngi toggaloo ci ñaari xaaj muy waa ak laf. loolu di firi ña dëkk ca réewum laf wala ca laf ga ni ko ni ñuy waxee waa Tuubaa waa Luga ak ñoom seen. waa laf nag mooy xeet wi wax wolof laf di joxe maanaam pegg wala wet. ba ñu mujjee yàq tur wi naan wolof ak wolof bari na ay tur yuñ koy woowee tey moom wolof waaye yépp ñoo bokk menn maanaa ak benn jubluwaay. bokk na ca tur yooya walaf wolof wolof olof ak yeneen ak yeneen. imbaratuur Jolof Njaajaan Njaay mi ngi sos imbaratuur gi ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom fukk. wolof yi ñoo ngi ëppe woon ci wetu réewi njàmbur Kajoor Waalo ak Bawal. ñoom ñoo nekkoon ña fa not. ci wàllum koom itam daan nañu bay ak a sàmm. baatub Kajoor mi ngi jóge ci ñaari waat yii kàdd ak joor. joor mooy suuf su naat te mën a meññal. kàdd ak garab la gu fa baaxoo sax ndax dëkk bu nekk bu nu xoolee dafay am ay garab yu fa baaxoo am. njortees na ni baatub wàllu moo indi turu waalo ndax dafa doon réew mu daan dimbali nit ñi ngir ñu am ndox mu ñuy suuxate tool yi wëgg jur yi ak yeneen ak yeneen. seen xale yu góor yi bu ñu leen jongalaan dañu leen dijale seeni kër yóbbu leen solol leen ay koddaay yu weex ak i mbaxana yu weex ñu di ay njulli ñu ànd ak mag wala ab salbe foofa lees leen di yare ba ñu dëgër di ay bañkat di woroomi fit ak jom ngir bu ñu delloo seeni kër di ay jàmbaar. salbe bi daf leen di jàngal ak di leen tàggat ci ngóora ak di leen nettali jàmbaaruk ñu njëkk ña. ginnaaw loolu bu ñu génnee foofa ñoom la ñuy jàppe ay jàmbaar
wolof yi amoon nañ seeni aada wala mbaax mooy di seetante di seddoo ak di bokk lañu am kenn moomul waaye ñépp ñoo moom lu say bokk moom rek yaa ko moom melokaan wii nag ak dundin wii lañu daan tuddee teraanga wolof yi daan nañu woowe yi ñu jàppe woon seen boroom ca jamono yi njëlbéen ga yàlla waaye dañu daan samp ay xàmb ngir ñu dox seen digganteeg yàlla xàmb ya nag mënoon naa nekk xeeti jinne rab wala jëmm niki nga xamee ne noonu la arab yi daan woowe seen gëm-gëm yi ginnaaw bi lislaam ñëwee nag ñu naan allah wala fit daan wax yàlla ñu jël baatub allah boole kook yàlla mujj di wax yàlla looloo tax kuy sàkku ndimbal te yàlla tax ñu naan ko kuy yalwaan waaye baatub yàlla ba léegi wolof da koy jëfandikoo dee si dégg kuy ñaan naa yàlla na ko yàlla yërëm yàlla nanu yàlla may yàlla nanu yàlla defal kon baatub yàlla baatub arab ak bu wolof lees boole mu joxe ko di tekki boroom bi aji moom wala buur bu màgg bi wolof wenn la ci làmmiñ yi gën a yàgg ci àdduna bi gën di koos na ak amam ca Égypte gu njëkk ga Égypte googu nga xam ne woroom xam-xam yiy yëngu ci wàllu xamtu ak dundu xam ak jeexiit xamle nañu ne ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkoon ñu nekk ñoo xam ne ñoo amal xayte gi njëkk ci kaw suuf ci lees xam te ñoo bënn itam mbooleem xeeti xam-xam yi ak lépp lu aju ci wàllu xeltu ñi ëpp ci xeltukat yi gën a siiw ci àdduna wërngal këpp ci jamonoy tey jii ak ci wàllu xamtu foofa la ñu jànge mbaa ña leen jàngal jànge fa ñoom Égypte googu nitam ñu ñuul ñooñee ñooy ñi doon wax lu ëpp ci làmmiñ yees di jëfandikoo tey ci Afrique sowwu jant am nañu naa lan moo tax wolof di binde ci loy latin yi dañoo xamul ne li ñuy tudde loy latin yi moomuñu ko ñoom dañu cee jot niki ni ñu ci jotee li ëpp ci xeeti loy yees di bindee tey ci àdduna bi ca Égypte googee la cosaanoo ñoom ñoo njëkk a sos am mbind 3 at ak 300 njëkk judd yonent Yàlla Isaa wolof mooy làkk wi ñu gën a wax ci Sénégal waaye ngir doyadig waa Afrique yi ba léegi français mi nga xam ne lu matul 100 ci doomi Sénégal yi rek maanaam moins de 30% ñoo koy wax moo fi làkk wu njëkk maanaam làkk wi nguur gi di waxee ak di liggéey wolof daanaka ñoo ngi koy làkk ci Sénégal gépp bëj gànnaar ba bëj saalum penku ba sow donte wolof da di làkku askanu ñi ñuy woowee ay wolof waaye kàllaama wolof amulu dikk dem na ba rombu dikk maanaam frontière yu Sénégal àgg ba Gàmbi gànnaar ba Mali ci ñaari réew yu njëkk yi sax ñoom boole nañu ko ci seeni làkki réew daanaka gox boo dem ci Sénégal am nañu waxin wolof wu wuute am na wolofi waalo waalo jolof jolof saalum saalum wu kajoor kajoor wu bawal bawal ak wu lebu làmmiñu wolof ne làmmiñ yépp la doon na wu am cosaan te gànjaru te rafet lool aw nosin di làmmiñ wu bari ay coowaan ak i woye làmmiñu wolof nekk na làmmiñ wu neex a làkk neex a dégg te yaatum lef diisul ba boo koy wax di logal aw làmmiñ waaye wooyu falit ba jar di teengal ak kàddu loolu tax na ak lim bi koy wax di néew ci kembaarub Afrique nit ñi gën koo wuti ba noppi gën cee xeej wii làmmiñ nag du dañ di jànkonteeki jafe-jafe ñu di ko tuumaal ak a duural ci wàll gu nekk ñii naa amut ñii naa làmmiñ wu ñu sos la rek ginnaaw ba ay xeet dajee te bokkuñu woon lu ñuy làkk ak yu ni mel waaye loolu lépp waxi dof la rek ak gàtt gis-gis wala parparloo mbaa iñaan man nga ne sax dara du ci dëgg ndeyam ragal nga yàlla xanaa balaa ay xeet di fent aw làmmiñ ngir bëgg a mën a déggante ci seen biir kon ñu jëfandikoo seen làmmiñ yi bopp yooyee ngir déggante ci seen biir te képp ku bëgg a dëggal wax ju ràkkaaju jooju nanu wax naka lees ko doon jàngalante ci seen biir ba ku nekk mën a xam lan mooy nànd kaw suuf yar ba waati wala fi jeex te ànd ak loolu lépp ñoom xamuñu woon lan mooy bind ak jaar Sénégal nag mbooleem xeet yi fi nekk dañoo bennoo amuñu benn jafe-jafe ci seen biir dañuy demlante di dencante di jëflante teraanga waaye dafa am ci seen biir ay benn yoo xam ne gëmuñu dara ay yàqkat lañu di ay jeekatu fitna di ay baajekat maanaam ay manipulateur ñoom ñooñu ñooy taxaw di gënale aw xeet ci kaw moroomam te liy dëgg mooy benn xeet gënul moroomam am na ci ñoom ñu naa wolof amul te xam nañ ni li ñuy wax amul nde gëstu nañu waaye bëgg a baaje nit ñi dong lañu ci jublu am na ci ñu koy wax nag ñooñ dañoo xamul waaye ku gëm ni wolof amul mën ngaa gëmaale ni wenn xeet amul ci àdduna wërngal këpp ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay ethnologue ci àdduna si ñoom dëggal nañ ni wolof lu am la ne ethnie balaa mën a am faww ñeenti yi dañuy daje ci moom muy day am mboor muy histoire am mbatiit muy culture waaye am kàllaama muy langue
waaye am lu ñuy wax sentiment d'appartenance mooy am yëg-yëg ci ni ci nga bokk maanaam ki nga xam ni wolof la mu jàppee boppam wolof xam ni ci wolof yi la bokk te ñeenti yi yëpp kenn werantewul ni daje na ci wolof. dafa ñàkk solo lool nag ko ne di xëcc ci jame booram naan sama xeete fi gën wala sama giir a fi gën ci ay jikko yu rafet lees di gënante waaye du ci xeet du ci judd na ku ne gëm la mu doon te bañ a ŋàññi kenn. réew yi jëm kanam yëpp wala yi bëgg a jëm kanam yëpp weesu nañu xeeti débat yu ni mel ndax baaxul cim réew. kuy xëcc jëme booram nag ngir jàpp ni aw xeetama gën ndax kon dafa gëmatul yàlla ndax yàlla wax ci alxuraan téereem bu màgg bi ca saaru alxujuraat ay fukk ak ñett ne yéen nit ñi man yàlla maa leen bind ci góor ak jigéen ba noppi def leen ay xeet ak giir ngir ngeen mën a xamante ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen yàlla mooy aji xam di aji dañ ko. jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ba léegi nit ñaa ngi koy amee waaye dafa am ñaar ci yu ëppoon solo ci yi ñu waroon a sàmm jëmmat ko ci sunu bopp léegi ñoom lañu gën a sàggane ba ñu ko desee ci réew mi ñu néew la muy ngor ak sutura. ñii dañoo jaay seen ngor jëndee ko poñetum àdduna xaalis ak kër ak oto ak ñoom seen ñii dañoo jaay seen sutura jëndee ko siiwte célébrité wala buzz. ñenn ñi ñoom faruñu leen woon am sax léegi booy jéem a topp jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ñu xeeb la mbaa ñu doyadal la boo amee yërmande ñu ne da ngaa oyof bopp boo baaxee ñu ne da ngaa dof booy saraxe ñu ne da ngay yaafuusloo nit ñi ngay nitu dëgg ñu ni la jamono ji laajatul loolu lii musiba bu ànd ak balaa la jàmm ja taxoon ñuy wax Sénégal réewum jàmm la jàmm jooju mu ngi bëgg a naxasaay ndax boo seetloo wàllu goo dem ci réew mi rek violence am na fa xiiroog ngaayoo am na fa li ko waral nag du lenn lu dul ñaari jikko yooyu nga xam ni bareetul ci nit ñi mu ñàkk ngor ak ñàkk sutura te ñaari jikko yooyu suñu dañee ci nit rek def njaaxum da koy yomb te jàmm du ko sonal waaye bokk na sunu ñàkk ful la sunu làkk yi ñu jël sànni ca gannaaw jël làkki jàmbur ak ca kaw dafa mel ni lu ñu amulul njëriñ moom la ñu gën a fonk ci lu ñu ëppal njëriñ booy seet sax vidéo yi ñuy gën a seetaan ci mbaaru jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi mooy vidéo yi gën a ñàkk solo nit ñi ñuy gën a topp di leen gën a bàyyi xel mooy nit ñi gën a ñàkk ngor te gën a ñàkk sutura defe naa xam ngeen bu baax fi may waxee. mbokk yi fii lañu yemale vidéo bi xam le mboorum wolof la woon beneen yoon ñu ñëw ci meneen mboor vidéo bii nag weesu nañ fan yu bëree bëri ci di gëstoo ko luñ ñu too ko lañ bët ngir am xibaar yu wér ci àtte bi waaye ànd ak i bàlluwaay yu wóor téere bii ngeen di gis ci peeñ bi di wolof ak Égypte gu njëkk am na ci yooyu fa lañ ko jukkee ki ko bind di Saliou Fall di gëstukat te lépp li mu bind ci téere bi indi na delluwaay te it ci wolof lañ ko bind kon ñëpp mën nañ ko dawal te it yemul rek sax ci làmmiñu wolof te njëg li njëguwul ku ne mën na ko am kon bu leen fàtte bés ci loxo bi firndeel seenu bëgg vidéo bi te it séddale ko ci mbaaru jokkoo yi seen mbégteeg seeni njariñ ñooy sunu yitte kon bindu leen ci sen bi ngir njariñ yees fi dugal ngeen mën ko jot ci saa sax kon noo ngi leen di dig ab daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf